bismillahirrahmanirrahim. ma barkeelu ci bindu maam Moussa Ka bi nga xamanteni moom la jaal see woon maam Seydina Isa ruullahi ci ndigalul Cheikh Fallou Mbacké. bismil ilahi munilu jaahi nazul abai xumtu limaamu rafi ujaayi indal ilahi an kulli laahin fawqa limaamu yen gaañi saaw ngeen déglu Muusaa Ka mu jooy fi Isa naslu limaamu yaa najlu Isaaw ngeen déglu Muusaaw marsi ya Isa naslu limaamu mu nga naan siggil ndigaale njàmme di jaale abu rijaali nazlu limaamu mu nga naan donnal ma Muusaaw royal ma Isaaw ku fi tabuusa sibtu limaamu donna na baayam mam Seydi moo gëni maamam moo rawi maasam nazlu limaamu mooy baayu góor ñi mam Seydi mooy ndayi géer ñi yoo fa kibar ñi mooy seen limaamu moo rawi alim ruuxulaayi xalla na ngiram siiwal na yoonam mahal limaamu mu nga naan yokka na ngir mi ba mu weesu réew mi du njar ci soow mi fawqa limaamu mu naan seyxu suyuuxi sawiru suuxi siwaa samuuxi fawqa limaamu mu naan mam Seydey seyxu laqiiqi seyxu tariixa waaw seyxul fariixa xutbul lamaani mu ni xutbu zamaani xawsu lawaani xaasi wadaani nuurul lamaani mu naan min ahli tiijaan wa ahli jilaan fi kulli buldaan bilan siraami waxlu xaadir waxlu jaahir an kulli kaafin ilal qiyaami mu ni roowulaay mat na limaamu saxoona jaamo doon nan karaamal bisil kiraami tabax nay jàkkaam saxal na rakkaam fonk na lislaam misu limaamu Musaa Ka nee na maam Seydi wéetal na lislaam du mas ci balxam jàngal ma lan xam bilaa manaami aar na njabootam defar na mbootam manoo su ko jam bisil islaami mu nga naan ka Ndakaaru ak Yoof wa kullu maaru ñëpp fa daan boof mahal maraami mu ni waaye ku nekk daan boof mel nim xajim joof te àddina soof bila xitaami mu ni roowulaay mi may wax siiw na ci duniyaa biduni duniyaa du def yu bon yaaw mahal malaami